sa bagay ñi bëggu wañ ñëpp di ziar bu baax baax di content sen gaay sétan sen am so TV officiel ñi ci bëggé gaay yëpp bu baax baax ñëwaat ak yeen ci benen paramètre nak ngay augmenter sa non war bu féké dafa fess té bëggo ci primaire dara na bëggal ma am espace nak nga kay défé ñu wax né nak nga kay défé sa paramètre ah code quoi nga kay défé légui day ñu ñëw duggu paramètre ñu wan lén suñ duggé paramètre ñu ko suñ stockage ñata ci dess voilà dugu nañ ci ñu stockage 13,6 moo ci disponible à Saint Montes té ki bi mi nekk 32 giga utilisé nañ ci 18,4 léegi dañu ñëw ñu dañu bëgg mu am espace bu fekkee sa ki dafa saturé ba nga bëgg am espace te bëggoo ci pirmer dara léegi dañu ñëw génn ñu war nañ ko dañu ñëw ci téléphone def clavier ah comme ngay def nag ngaref étoile yes dafa gis ñëw dubu zero yes automatiquement rek boko defé def lay andi tableau bi quoi nit bu anal lay ko xol da ngay ñëwaat ci téléphone bi nga du clavier nga composer étoile yes 99 dubu zero yes automatiquement dalay andil table bi bu lay andilé table nga lib mais bu lay andilé table da ngay jël option 2 quoi mi def télestay mais jël option 2 nga def ok voilà def nan ok légui nak buñ bëggé xam nan liñ def amna résultat wala amu résultat dañuy couper vidéo bi ñu redémarrer téléphone bi ñu ñëwaat xol ba am liñ defoon kéna wala baxna wala baaxu day day ñu couper vidéo bi waaw té bu leen faté abonné ci suñu chaîne Amzo TV officiel comme nga redémarrer wan nan suñu téléphone ba paré bon day ñëw duggaat paramètre ñu xol liñ ci dabon ba xam augmenter na wala augmenter wu légi day ñëw duggo paramètre suñu duggé paramètre ñu xol stockage fu gëna yomb ñu bind ko ci kaw stockage bi ni voilà stockage mi ni suñu duggé stockage ñu xol voilà dugg na stockage légui ay augmenté na so xolé mi nekkon 13,6 de sa bi augmenté na ba nekk 13,9 physical souf liñ ci utiliser won ñu nekk 18,4 ñu nekk 18,1 déjà augmenté nañ suñu mémoire augmenté nañ ko bu baax té supprimé wa dara quoi té encore nga fay défé rek ñu wanal leen code bi boko bëggé augmenté sa mémoire té bu ko supprimé dara da nga def étoile def yes def 99 du zéro automatiquement bo bëssé yes rek automatiquement bo bëgg jëf da lay andi table bi quoi c'est facile quoi té di nga augmenter sa noir té do shipping mais dara quoi c'est facile quoi ngay à la prochaine vidéo.